mbokki jullit yi gëm yonent yi dafay laaj nag sopp leen, dafay laaj xam seen daraja, dafay laaj taqoo tënku ci seenu yoon, sori gépp sori luy nuru wàññi leen ak mànkil leen wala luy néewal seen mbir wala luy sippi seen wàccuwaay. loolu gëm yonent yi day laaj nga sori loolu lool, ndax kat yooyu képp koo xam ne def na ci dara muy wax jenn wax joo xam ne juy nuru doyadal la wala mànkil la wala suufeel la ab yonent, loo xam ne ku ko waxoon ci moom wala mu wax ko ci way juróom sax mu naqari ko mu koy wax ci yonent, loolee mooy alkande joo xam ne alkande ju fés la. fan yi li nga xam ne ñi ngi koy gis muy tasaaroo ci jumtukaay yi ñuy tasaare ay xibaar ci ay kàddu yoo xam ne ay nit yëkkati nañ ko muy mànkil ak di sippi darajay ay yonent, loolu de mbir mu ñaaw la, mbir mu bon moo xam ne jullit bu nekk war ngaa seedeel suñu borom tabaraka wa taala dañ goo dañ ca wax joojee ak ña koy wax, ndax kan nga bañ a bokk ci ñi nga xam ne suñu borom da leen di rëbb. alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in wa man ihtada bi hadihi ila yawmi ddin. amma ba'd, mbokki jullit yi maa ngi dénk sama bopp ragal yàlla leen ko dénk ci bunt bi ñu nekk muy arkaanul iman. ñu jotoona tudd ar rukunul awwal muy al imaanu billah, gëm suñu borom tabaraka wa taala. tuddoon ar rukunu saani muy al imaanu bil malaika, muy gëm malaikatul kiram. tey ñi ngi waroon a tudd ar rukunu saalis muy al imaanu bil kutub, waaye dañuy jiital al imaanu bil rusul muy rukunu rabi bi. li ko waral mooy fan yi wax yu ñuy wax di ko jëme ci yonent yi moo tax ñu jiital fàttali fi ñu war a teg yonent yi alayhimu salaatu wassalaam. yonent yi ñu xam ne ñooy tànnee fi bindeef yi, suñu boroom tabaraka wa taala moo leen tànn ci biir bindeef yi, segg leen, tànn leen, tànnaat leen, ràññetle leen, jagleel leen ay melokaan yu mat ak ay ngëneel, baaxe leen, wàcce ci ñoom risaala, wàcce ci ñoom ak waxyu ñu war koo jëfe, war koo jottali jaam ñi. suñu boroom tabaraka wa taala moo bind lépp, ci biir li mu bind moo ci tànnaat lu ko sopp. allahu yastafi min al malaikati rusulan wa min an naas. suñu boroom day tànn ci malaayika yi ay ndaw yu muy yónni, ci nit ñi itam da ciy tànn ay ndaw yu muy yónni. borom bi ne wa rabbuka yaxluqu ma yashaa'u wa yaxtaar. sa boroom mooy bind lu ko soob, ca biir la mu bind mu tànnaat ca la nga xam ne moom la jagleel ay jagle. borom bi di wax ci yonent yi ne inna axlasnaahum bi xaalisatin zikra daar. ñoom yonent yooyu maa leen tànn jagleel leen ak sell. wa innahum indana la min al mustafayn al axyaar. ñoom yonent yooyu day fi man yàlla dama leen a tànn ñu nekk ay tànneef. gëm yonent yi ñépp banqaas la wala cosaan la ci cosaan yi ngëm yàlla, aslun min usulil iman. ponk la ci ponki diine du mën a taxaw ak jaamu yàlla duñ ko nangu, doomu aadama yi duñ mën a amul mbaax lu dul ne dañoo gëm yonent yi, xeñtu seenu doxiin, tënku ci seenu yoon. borom bi nee na xooloo wax leen lu ngeen di wax amanna billahi, gëm nañu yàlla ak li nga xam ne moom la wàcce ci nun, ak lam wàcce woon ci ibrahim ak ismail ak ishaq ak yaqub ak seen sët ya, ak la mu joxoon muusa, joxoon ko isa, ak nag lim joxoon yonent yépp mu bàyyi ko ci seen borom. loolu lépp gëm leen ko. wax leen ne laa nufarriqu bayna ahadin minhum,
duñu taqale kenn ci ñoom di gëm kii di wedd kii jullit yonent yépp lay gëm wa nahnu lahu muslimun ba de borom bi dala wax ne amana ar-rasul bima unzila ilayhi min rabbih yonent bi gëm na li ñu wàcce ci moom mu jóge ci boromam wal mu'minuuna kullun amana billah ñi gëm yàlla itam ñoom ñépp gëm nañ yàlla wa malaikatihi ak malaikaam wa kutubihi wa rusuli ak téeréem ak yonentam la nufarriqu bayna ahadin min rusuli duñu taqatle kenn ci yonentam yi borom bi delloo wax ne wa man yakfur billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil axir faqad dalla dalalan baida ku weddi yàlla wala nga weddi malaikaam yi wala nga weddi téeréem yi wala nga weddi yonentam yi wala nga weddi bis bu mujj ba kookee day sànku na cànkute goo xam ne gu sori la te weddi leen mooy nga jàppe leen lu bokkul ak ni leen suñu borom tabaraka wa taala xamle mbokki jullit yi yonent yi suñu borom tabaraka wa taala moo leen tànn ci xam-xamam ak xikmaam ngir ñu dox digganteem ak jaam ñi ci di jottali waxyu gi di leeral diine ji di leeral sharia nit ñi duñu mën a baax duñu mën a amuk texe lu dul dañoo gëm yonent yi dañoo topp li ñu andi mu bàyyi ko ci suñu borom tabaraka wa taala yonent yooyu jottali nañu leen yàlla yónni jottali gu mat sëkk gu amul genn manki amul genn rax borom bi nee na wa ma ala rasul illa al balaa ab yonent dara waru ko lu mooy jottali rek borom bi ne yàlla yabal na ay yonent rusulan mubashirin ñuy bégle ci képp koo xam ne jaar nga ci njub wa munzirin ñuy xuppe képp koo xam ne jàdd nga ak njub li alla yakuna linnaasi ala allahi xujjatun ba'da rusul li tax mu yónni yonent yi mooy nit ñi bañ a amul lay ci suñu borom tabaraka wa taala bu ëllëgee gannaaw bu mu yónnee yonent yi di wax ne yàlla kat nun dañoo xamul woon nunu la war a gëme xamuñu woon nuñ la war a jaamoo xamuñu woon loo digle xamuñu woon loo tere nee na loolu kenn amatu ciw lay ndax yonent yi leeral nañ lépp wa kaana allahu azizan hakima mbokki jullit yi ànd ak loolu lépp nag yonent yi mbindeef lañu seeni jëmm ak seeni yaram ñoo mbindeef yépp doomu aadama yi ñoo ko nuróole li yaram yi doomu aadama yi aajowoo seeni yaram da koy aajowoo ci ñam ak naan nelaw noppalu liy dal yaram yi doomu aadama yi itam da leen di dal dañuy yëg ab sedd dañuy yëg tàngaay danañ tawat danañ faatu kon loolu moom ñoo yonent nit ñépp ñoo ko bokkale moo tax ba leen nit ñi ne in antum illa basarun misluna yéen day nit ngeen ne noonu ñu ne in nahnu illa basarun mislukum waaw waaw wax ngeen dëgg de nun day nit lañ ne yéen walakin allaha yamunnu ala man yashaau min ibadihi waaye nag gannaaw bu nu nekkee ay nit ba noppi suñu boroom nag mooy baaxe ku ko sot ci jaamam ñi jaarale ci moom lu mu jaaralewul ci keneen kon lii yàlla jëmale ci nit ñépp muy alwaxyu muy ar risala muy ak njub ci yonent yi la ko suñu boroom tabaraka wa taala wàcce ci ñoom moo tax mu ne ulaika allasina hadallah ñoom la yàlla gindi ne nag fa bi hudaahu muqtadi yow mi bëgg a gindiku nag royal ci ñoom toppal ci ñoom kii daal lañ jox ampul bi muy nit yow mi bëgg ak leer toppal ci moom mu niitaaleel la ulaika allasina hadallah fa bi hudaahu muqtadi looloo tax kon yonent yi amuñu benn jagle ci jagle suñu borom yi tabaraka wa taala li nga xam ne yàllaa koo jagoo ànd ak li ñuy màgg lépp nag taxul ñu laal ci cëri suñu borom yi dara dak wala ñu yor ci meloy suñu borom yi tabaraka wa taala dara ndax borom bi nee na laysa kamislihi shay nee na moom dara melul ne moom dellu wax ne maa kaana li bashar an yutiyahu llahu alkitaba wal hukma wan nubuwa summa yaqula linnaas kunu ibadan li min dunillah menn mbindeef sañul ak nag lu ko yàlla mën a defal moo xam téere la wàcce ci moom jox ko ak dégg téere boobee ak xikma muy doxalin war a rafet jox ko nubuwa nee na ànd ak cër yooyu li muy rëy rëy nag taxul kenn sañ ci ñi ko am
ne nit ñi nekk leen samay jaam bañ a nekk jaam yàlla teewul nit ñi dañuy ànd ak kookook cëram yooyu yépp nekk jaami yàlla mu wan leen njub ga ñu ànd ak moom topp ko borom bi tabaraka wa taala dellu wax ne wala ya'murakum an tattaqisul malaikata wa nabiyina arbaba bu leen kenn digal ngeen di jàppe malaayika yi ak li ñuy sell ak yonent yi li ñuy baax bu leen kenn digal ngeen jàppee leen yàlla li ngeen waroon a wut ci yàlla ngeen di ko wut ci ñoom ayamurukum bil kufri ba'da is antum muslimun nee na ku leen digal lool de digal na leen kéefar gannaaw boo xamee ne nekkoon ngeen jullit ba noppi loolu tax sharia dafay wattandiku loo ak ëppal ak teengal ci diine ak it ëppal ci yonent yi ak ñi nga xam ne ñoom la yàlla yónni ak ñi nga xam ne ay nit yu baax lañu ëppal ci ñoom ci di leen jox ba di leen jox melokaani yàlla naan bu soobee yàlla ñoom soob leen coobare yàlla kenn bokku ko kenn yàlla rek lu ko sooblee def wa ma tashaa'una illa an yasha allah wala ngay jàpp ne mën nañoo dogal mën nañoo joxe wërsëg mën nañoo yokku fan mën nañ koo gàttal yooyu yépp nga xam ne cëri suñu borom la kenn du ko jox mend mi def ak lu cëram rëy muy ab yonent wala muy nit ku baax suñu borom tabaraka wa taala mi ngi wax ne yaa ahlal kitaab laa taxlu fi diinikum yéen ahlu kitaab mooy ñi fi jiitu woon ci yahuud yi ak nasaraan yi ndax ñoom dañu ëppal ci seen diine jël ay nit ne ay doomi yàlla lañ borom bi ne wala taqulu ala allahi illa alxaq bu leen wax ci yàlla lu dul dëgg isa mii ngeen naan doomi yàlla la innama almasihu isa bnu maryam rasulullah yonentub yàlla la waaye doomi yàlla de wa kalimatuhu alqaha ila maryama wa ruuxun minhu kàddu la goo xam ne da koo sànni ci maryam nekk ak ruux gu bàyyikoo ci suñu borom tabaraka wa taala fa aminu billahi wa rusuli gëm leen yàlla gëm yonentam yi wala taqulu salaasa bu leen na yàlla ñett la bu leen na yàlla ñett la ñoom dañ naan yàlla ñett la yàlla ak doom ji ak yaay ji ak ruuxul qudus bismil abi wal ibni wa ruuxul qudus ñoom loolu la ñuy wax intahu suñ boroom ne daytalu leen bàyyi leen wax gi ngeen ko doon wax xayran lakum moo gën ci yéen innama allahu ilahun wahid yàlla benn boroom dong la amul ñaar amul ñett qul huwa allahu ahad yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne na ngeen wattandiku ëppal teengal mu ne ñu alag ñi leen fi jiitu woon kat muy ëppal ci diine di jox nit cër yoo xam ne amu ko yéesal baaxut waaye ëppal itam baaxut moo tax moroom bi ne def ngeen nekk ngeen ummatan wasata ñoo xam ne dañuy digg doomu nekk ci digg bi duñu ëppal duñu yéesal mbokki jullit yi gëm yonent yi dafay laaj nag sopp leen dafay laaj xam seen daraja dafay laaj itam yëg seen wàccuwaay dafay laaj màggal seen mbir màggal ga yàlla ci ñoom dafay laaj rafetu topp leen ak xeñtu seenu doxiin dafay laaj gindiku ci seenu njub dafay laaj taqoo tënku ci seenu yoon sori gépp sori luy nuru wàññi leen ak mànkil leen wala luy néewal seen mbir wala luy sippi seen wàccuwaay loolu gëm yonent yi day laaj nga sori loolu lool ndax kat yooyu képp koo xam ne def na ci dara muy wax jenn wax joo xam ne juy nuru doyadal la wala mànkil la wala suufeel la ab yonent loo xam ne ku ko waxoon ci moom wala mu wax ko ci way juróom sax du ko naqari ko mu koy wax ci yonent loolee mooy alkande joo xam ne alkande ju fés la dañu xam ne yonent yi alayhimu salaatu wasalaam ñoom ñooy nattukaay bi nga xam ne ci la ñuy natt wax ndax jub na ak jubut ci la ñuy natt jëf yi ci la ñuy natt jikko yi ci la ñuy peese itam mboolem jikko yeeg wax yi ak jëf yi koo xam ne ay jëfam ak jikkoom ak i waxam dëppoo naag jëfi yonent yi ak seeni wax kookee bokk na ci ñi taxe waaye koo xam ne ay jëfam nag wuute naag li yonent yi jàngale kookee bokk na ci ñu texee di ñi nga xam ne alku nañu suñu boroom moo ne laqad arsalna rusulana bil bayyinaat yabal naa sama yonent yi ci ay aaya yu leer wa anzalna ma'ahumul kitaaba wal mizaan ma wàcce ci ñoom téere waaye ak balance nattukaay li yaquuma naasu bil xist nattukaay mooy seeni wax ak nañu mel ñoom ku bëgg a natt ak mbaax dañ koy natt ci mbaaxuk yonent yi
bu dëppoog moom ñu xam ne lu baax la bu wuteeg moom ñu xam ne baaxut. mbokki jullit yi fan yi li nga xam ne ñi ngi koy gis muy tasaaroo ci jumtukaay yi ñuy tasaare ay xibaar ci ay kàddu yoo xam ne ay nit yëkkati nañ ko muy mankel ak di sippi darajay ay yonent loolu de mbir mu ñaaw la, mbir mu bon la moo xam ne jullit bu nekk war ngaa seedeel suñu borom tabaraka wa taala dañ goo dañ ca wax joojee ak ña koy wax. ndax kan nga bañ a bokk ci ñi nga xam ne suñu borom da leen di rëbb. suñu borom a ngi wax ne lu'ina allasina kafaru min bani israil ala lisaani daawuda wa isa ibni maryam. am na ñu rëbb ci banu israil ci làmmiñu daawud te daawud moomu bokk na ci ñi ñu doon jëmale ak ñaawal ci moom ak isa ibnu maryam. zalika bima asaw wa kaanu yaatadun. lan moo tax ñu rëbb leen? kaanu laa yatanahawna an munkarin faalu. maanaam am ci nit ñi ñu wax lu ñaaw kenn waxu ca ñépp na ca cell mel na dañ caa ànd ak ñoom loola bu boobaa kat rëbb ma ak merum suñu borom ma tabaraka wa taala ñépp dañ cay tabbi. ngir bañ caa tabbi nag moo tax warees na ko ñaawlu, warees na ko naqarlu, warees naa ñaawlu itam ñi nga xam ne ñoo ko wax. yonent bi nga xam ne mooy Nuux alayhi salaam ak Daawud alayhi salaam ak doomam Suleymaan alayhi salaam ñoom ñooñu nga xam ne ca lañ jëmale ñaawal ga ca lañ wax wax ju ñaaw ci ñoom ñetti yonent yooyu. seenu tur dikk na ci alquran lu bari. bu dee Nuux tudd nañ ko ci alquran ñeent fukki yoon ak ñett yoo xam ne suñu borom tudd na ko Nuux ci alquran. bu dee Suleymaan ak Daawud kenn ku ne ci ñoom tudd na ko fukki yoon ak juróom-benn ci biir alquran melal leen, tagg leen, wax ci ñoom ay melokaan yu kawe. bu dee Nuux nee na innahu kaana abdan shakura, innahu kaana abdan shakura. nee na moom day jaam la woon bu saxoon ci sant yàlla suñu borom tabaraka wa taala. te xam ngeen ne sukuru mooy jaamu yàlla gu kawe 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 mooy gi nga xam ne iblis yàqam yépp foofu la ko jëme fexe ba nit ñi duñ sant yàlla. wala tajidu aksarahum shakirin la waxoon. suñu borom nag moom tagg ko ne innahu kaana abdan shakura. bu dee Daawud suñu borom ne waskur abdana jooju rek aw tagg la, tuddal ma sama jaam ba. yàlla ñëpp ay jaamam lañ waaye nag ñi nga xam ne moom nangu na leen ak nangu na seenu njaam mu ne waskur abdana Daawud zal ayd innahu awwab. nee na moom borom kattan la woon ci jaamu yàlla waaye ak ci liggéey itam ndax moom daa amoon métier di liggéey daf daan tëgg. wa alanna lahu alhadid an amal sabiqatin wa qaddir fi sard wa amalu salihat. daf daan defar ay mbubbi weñ. borom bi ne moom day ab tuubaa kon la, ab delluwaa kon la ci boromam. daal ne wa inna lahu indana la zulfa wa husna maab. am na fi man yàlla day ak jege, am na fi man yàlla teraanga, am na fi man yàlla delsiwaay bu rafet. loolu la suñu borom wax ci Daawud ak ci yeneeni tagg yoo xam ne tagg na ko. ci Suleymaan mu ne wa wahabna li Daawuda Suleymaan. nee na Daawuda maa ko may doom ji tudd Suleymaan. moom itam ni'mal abdu askay boobee jaam innahu awwaab. moom day ab tuubaa kon la, ab delsiwaa kon la ci boromam. moom itam li yàlla taggee woon baayam ne wa inna lahu indana la sulfa wa husna maab. moom it waxaat na ko ci moom. nee na moom day am na fi man ak jege, am na fi man teraanga, am na fi man delsiwaay bu rafet. bokk na ci ngaañ yi ñu jëmee ci Suleymaan ñu ne Suleymaan daf doon pasare alal dafa nekkoon. ak itam ñu ne Suleymaan alal ji nit ñi yoroon lépp moo ko nangu yore ko. loolu wuti naa li borom bi wax. Suleymaan ba nga xamee ne reine de Saba ma ngi koy yónnee ay addiya, ne naa ko yónnee addiya ba xam bu fekkee ku bëgg àdduna la dana jël addiya yi. ba ñëwee def na ne atumit doone ni bi maalin fa ma aataani yallaahu xayrun mimma aataakum. yéen na ngeen may dolli alal, man li ma yàlla defal moo gën lim leen defal. ndax koo xam ne yàlla da ko tàggataloon jinne yi ñu koy tabaxal. wasayaatiina kulla bannaa'in wa qawaas wa min asayaatiini man yaxuusuuna lahu wa yaamaluuna amalan doona zalik. am na ci jinne yi ñoo xam dañ koy nuural ci géej gi di ko génneel wurus, di ko génneel jamaa. kooku kay xam ngeen ne kooku soxlawul alali kenn. kooku li mu yor ci alal lu baree bari la. moo tax mu ne fa maa aataani yàlla, li ma yàlla jox xayrun mimma aataakum, moo gën yéen lim leen jox. kon kooku ku koy jiiñ ne da doon yàq alal te loolu lépp nag xam ne ci yàlla la jóge
dam def ne haza min fadlillah li yabluwani a askuru am akfur def ne lii ma am lépp nag ci mbaaxu yàlla laa ko amee yàlla daf may natt ba xam danaa ko sant wala danaa ko xarab kon xam ngeen ne kooko du yàq ndax borom bi nee na ñiy yàq ñooy mbokki seytaane innal mubassirina kaanu ixwaana shayatin kon boo ne yonente bi da doon pasare alal dafa nekk ba yàq lépp kon da nga koo bëgg a tolloole ak seytaane loolu aw ŋàññi aku xas féetewu ko kaw yonent yàlla daawut ñu jëmee ci moom aw xas ne mooy na yàlla ak doomi boppam wala doomi ab sëtam loolu wax ju ko gën a ñaaw amul am ñu koy jéem a layal sax naan loolu dafa daganoon ci sharia mësta dagan ci benn sharia nit di takk doomam nit di sëy ak doomam loolu mësta dagan li daganoon ca njëlbéen ga ba nit ñi bëreegut mooy ñaar ñu bokk ndey ak baay ba noppi di sëy loolu amoon na ci doomi aadama yi ndax booba nit ñi dañoo bëreegut ñaar ñoo xam ne ñoo bokk ndey ak baay waaye sax booba dañ leen di jàllaw la ci ab ëmb ndax awa ñaari doom la doon jur par ñaari doom bu góor ak bu jigéen su juree ñaari doom ñooñu suñu màggee kenn ku ne ka nga bokkalul ab ëmb kooka ngay takk te bi ñu demee sax ba nit ñi bari loola dañ ko tere waaye fenn benn sharia bu mas a daganal nit kiy takk doomam wala doomi doomam loolu moom amul fenn kon loolu du aw lay wax ju mel noonu jëme nañ ko ci Nuux alayhi salaam ne moom itam jaxasoo na ak doomam wala iyaasu billah wax yu ñaaw yooyu li borom bi ne wax ju ñaaw la joo xam ne génn na ci gimiñu doomu aadama joo xam ne mën naa tukkal àdduna loolu kon jullit bu nekk war na ko naqarlu te xam ne ña ko wax ci ak réer lañ ko wax loolu ñu ngi ko jële ci yahuud yi nga xam ne xas ay yonent ak rey leen moo fariqan kazzabu wa fariqan yaqtuluun yahuud yi moom loolu doon seen mbir yonent yi weddi nañ leen ñi rey lañ leen moo tax tuuma ju ñaaw ju ne teg nañ leen ko loolu nag ku dem ca seeni wax di ko tuxalaat di ko andilaat jullit ñi loola ak yàq weesu ko ak ñaawal weesu ko moo tax kon ñi ngi ñaan suñu borom tabaraka wa taala li nga xam ne ñu gàtt xel ñi ñu kan na suñu ne ci suñ biir ñi ngi koy def yàlla bañ na jàppee loolu rabbana la tuaxisna bima faala sufahaau minna in hiya illa fitnatuk loolu fitna la tudillu biha man tasha wa tahdi man tasha da nga ciy sànq ku la soob di ci gindi ku la soob ndax wax ji li muy ñaaw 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 am na ñoo xam ne ña ko doon wax rëy gu ñu rëy ci seeni bët fu ñu leen teg tax na ñuy jéem a layal wax ji di jàpp ne li ñuy wax dëgg la ndax ñoom dañoo am xam-xam ndax ñoom dañoo toll nii dañoo toll naa dëgg moom genn rek la ci suñu borom tabaraka wa taala lay bàyyi ko qulil haqqu min rabbikum nu waay mën a toll soo fi bàyyee njubug suñu borom gi tabaraka wa taala wax sa bànneexi bopp loola kenn waratu la caa topp loolu kon doomu aadama bu nekk war na cee jéggalu boromam ba dañu ne faghfir lana warhamna wa anta xayrul xaafirin suñu borom yal na nga nu jërëm yal na nga nu jéggal ci mbooloo mi nekk ci suñu biir di yëkkati kaddu yu ñaaw yooyu nga xam ne bu alkande doon wàcc ci ñëpp lay wàccaale suñu borom ñi ngi lay seedeel suñu deñ ak suñu bay ak suñu jégglu ak suñu ñaawlu kaddu yooyu nga xam ne jóge na ci ñoo xam ne ñoo bokk réew mi allahumma arzuqna husna littiba'i sabilihim wal iqtifa li atharihim wa a'isna ajma'in min sabilil mu'ridin al khaliqin wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in